wóolu ak gëm ak ragal ak yaakaar sëñ Touba rek lañu ko def. Serigne Touba ko lebal ker mu fay la guddi. bu ko defal loo man mu fay la loo munut. bu yegg ci defal ko loo munut mu fay la loola jom. dana gore. Serigne bi amut morom de. amul morom. ñuy dund ñuy noyyi ñu faatu muy taw muy naaj ak lu mën a am suñu lépp yaakaar ñu lenn lu sëñ Touba. sëñ Touba képp rek doo nga fi nekk. jërëjëf sëñ Bamba. nan ni ko jàkk rek. lu mu nu jëmale lu jëm fa. lu mu nu digal nu def ko lu mu tere lu bàyyi. jërëjëf sëñ Bamba. sëñ Touba dong lañ yaakaar. sëñ Touba dong lañ bëgg. sëñ Touba dong lañ am tey ak ëllëg. jëmuñu fenn yaakaaruñ fenn lenn. jërëjëf sëñ Bamba. sëñ Touba mi rek a képp rek dong. lu waaye am jëlal te ñaanawuñ la ko waaye ñun lu ñu am doy nañu sëkk. lu tax duñu kennal sëriñ Touba ñun. keneen newu fi. sëñ Touba rek sëñ Touba képp a dong. jërëjëf sëñ Bamba. Victor Hugo li mu bind lépp ñaata kilo la matul 50 kilos français yi gëm ko di ko kennal. soo demee Inde jiddu Krishnamurti indien yëpp a koy jaamu ngir mën a bind li mu bind matul 35 kilos te gudd fan la. soo demee Brésil ku ñuy wax Jorge Amadou li mu bind matul 35 kilos Brésil yi ñëpp di ko adoré. soo demee Argentine Jorge Luis Borges li mu bind matul 25 kilos te jël na prix Nobel de la littérature ndax mën a bind. soo demee Espagne Pío Baroja li mu bind matul 35 kilos. soo la mettee nga dem fu ñuy wax Allemagne got nga fay fekk got mooy seen yàlla lañ ko tudde sax li mu bind matul 35 kilos. nga dem Angleterre Shakespeare nga fay fekk li mu bind matul 25 kilos. nga dem Amérique Ernest Hemingway américain dañ koo gëm bindul 35 kilos. nga dem ci dëkko naar yi ñun la ko ñu wax imam Shafi'i radiyallahu anhu moo ëppoon lu mu fi bind ndax mbindam mi toll na ci bis bu nekk benn téere nga ñëw fekk suñu jàmbaar ji fii Cheikh Mat Bamba 200 téere rawoon Sénégal Alaaji Omar Fouti Tall moo ko bind xam naa 200 téere yëpp maa ngi seen liste 200 téere weesu ko 200 téere la Alaaji Omar Fouti Tall bind ëppoon lu mu bind Sénégal nga ñëw sunu waa ji Serigne Touba Serigne Touba ci nattu yi jërëjëf sëñ Bamba. Serigne Touba ci fitna yi jërëjëf sëñ Bamba. Serigne Touba ci tukki géej bi jërëjëf sëñ Bamba. Serigne Touba Lambarna jërëjëf sëñ Bamba. Serigne Touba Mayombe jërëjëf sëñ Bamba. Serigne Touba Île Brouki jërëjëf sëñ Bamba. Serigne Touba Poste Loudima jërëjëf sëñ Bamba. Serigne Touba ca Njaaréem jërëjëf sëñ Bamba. Serigne Touba ca Jolof Serigne Touba ca Touba moo defar Cerno defar Masamba defar Sëñ Mandumbe defar Cheikh Anta defar Cheikh Rafal boole kook nattu yi résidence surveillée ànd ak noonam Serigne Touba 7 tonnes 500 ci Seydina Mohamed jërëjëf Cheikhul Khadim. jërëjëf sëñ Bamba. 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 ba kenn ku ci nekk defee ne liggéeyu sëñ Touba du seqoo ko kenn te doonoo ci dara ndax ba mu ñaan ku taxaw ci wetam di wax amin sax amu ko yàlla rek la jàkkaarloo lan di wax ak yàlla di ko diis boppam di jaarale yonent bi seen diggante ba yàlla defal ko li mu ko defal li mu ko defal nag bu mu nu nax yaatu di mu yaatu ba kenn ci nun ku ne mbir mi wisaaroo ci sawet ba nga defee ni sequ ko kenn te doonoo ci dara loolu nanu ko xam sëñ Touba ñun ñëpp ay taalibeem lañu sëñ Touba amul rak sëñ Touba amul doom sëñ Touba amul kenn ku dul ab taalibe donc firnde ji laa leen di wax doomam ju ne ñëw nga toog fi moom jaay ko njureel gi muy jur jëndee ko ak taalibe mu di leen digal li ñuy digal taalibe yi di la sant li ñuy sant taalibe yi nga di ko def ni ko taalibe yi defee rakam ju ne noonu nga defanteeg moom kon nag sëñ Touba amul kenn ku dul taalibe gannaaw nag ñun ñëpp ay taalibe yi sëñ Touba dong la moom yaakaaru ñu mujj moom te barke ba tey suñu lépp yi nga xam ne lii war ko nan ko ragal war ko wut war ci sonn lépp jomam may nu ko li ñuy ragal jëm doomam fegal nu ko kon war na noo xam ne ñëpp ci moom rek kon war